waaw mbokk yi ñu ngi leen nuyu beneen yoon ñi nga xamante ni yéen a safoo seen bu mag bi di Trio Production ñu ngi tey ci juma Medina Baye comme ni ngeen ko gisee mbooloo mi nga xamante ni mbooloo mu jéggi dayo bi nga xamante ni gis nañ ko fi tey ñuy wër ci ñi nga xamante ni ñoo gane ci dëkk bi di leen laaj nan la ñuy dundee gàmm gi ak lan mooy gàmm ak kan mooy borom gàmm gi ki nga xamante ni moom moo tax ñoom ñu dag seen yitte yëpp ñëw Medina Baye muy Cheikh Al Islam Baye kan mooy Baye Niass ak lan mooy gàmm. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaw ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaare di nuyu waa dëkk bu tedd bii muy Medina Baye Niass comme ni nga ko waxee rek ñu ngi kontaan bu baax si laaj bu ngi laaj nii Medina Baye moom képp koo xam ne yaa ngi fay ñëw da nga xam ne yaa ngi dem si dëkk bu barke dem si dëkk bu tedd dem si borom dëkk boo xam ne moom moo xoote woon ne kaay leen màggale ma suma bisi muy juddu yonent bi muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne jàpp na ne juddu yonent bi moom sax moom moo ko moom moo tax képp kuy ñëw Medina Baye te ngay taalibe wala duuloo taalibe sax da ngaa jàpp ne yow yaa ngi dem màggale ji Baye Niass si juddu yonent bi kon nag dañu sant yàlla ba mu bëri bi nga xam ne ñu ngi fi ñëw at yu bëri rent ñi ñëw fi amuñ lu may mbégte rek lu tax mooy lekk yi doy nañ ñi ngay saytu gan ñi léegi rek maa ngi dégg ñu ne xale yu réer ñu ngi leen def si base bi te wax dëgg yàlla at bu nekk rek ceeñis mu ngay am man maa ngi jógee ba Gambie Banjul waaye su ma ñëwee fii nag damay kontaan wax dëgg yàlla ndek Medina Baye Niass mooy dëkk bi nga xam ne soo fi ñëwee da nga gis yokkute gis sa jëmm ak sa roo ak si leneen ak leneen loo xam ne sax doo ko mën a wax kon nag dañu sant yàlla ba mu bëri di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla seen télé bi wala xawma rajo la ak lu mën a do rek yàlla na dem ba nekk ay télé yu mag a mag a mag ngeen a dem si àdduna bi fu nekk bu Medina Baye jotee ngeen ñëw kooba ko si tànt bu mag bi maa ngi leen di ñaanal loolu kontaan naa si yéen bu baax maa ngi leen di ñaanal yal na yàlla guddal seen fan ndaw ngeen yal na yàlla def leen mag si barke borom bis bi muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne waxoon na nañ ko màggale yonent bi. waaw Gàmbi gi nga xamante ni foofu ngeen jugee nan la ko ña dëkk Gàmbi ña nga xamante ni fa lañ nekk actuellement nan la ñuy dundee bés bu mag bi nga xamante ni dañuy ñëw wala dañuy toog Gàmbi di ko fa féete wala ñoom nan la ñuy dundee bés bii daal. macha allah laaj nga ma si loo xam ne dinaa si sawar a tontu trop lu tax mooy suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa ñëwoon Gàmbi gis na Gàmbi dafa sori ak Kaolack mu samp fa benn waaye bu ñu wax Baye Cheikhou Faye muy Banjul mu ne ko xam ne yaa ngi ñëw Gàmbi waaw ñëw si gàmm gi yàlla def na mënu laa ñëw mu ne may na la ndigal nga em Banjul si kër Baye Cheikhou Faye ba mu fa jógee Baye Kabir Faye ma fa toog seen sët Alaaji Muntaha Faye moo fa toog te mu ngi koy jëmmal comme bu fa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nekkee waxoon ko maamam ni mu ko daan jëmmalee bis bii soo demee Gàmbi tey da nga xam ne Gàmbi Medina Baye la bokk Baye dafa bëri taalibe Gàmbi rawatina Banjul daanaka ñëpp taalibe Baye Niass lañ léegi Baye dafa daan ñëw lu bëri am fa ay taalibe yu mag depuis mu oote faydu Baye Cheikhou Faye ma laa wax nii moo àndoon na Baye Niass sax bi moo nelaw London sax moom Imam Assane ñoo àndoon xam nga loolu nekkul lu ndaw te Gambien la kon nag wax dëgg yàlla Gambie ak Sénégal li Baye wax rek mu ne su fekkoon jëmm la Sénégal mooy jëmm waaye làmmeñ wi mooy Gambie te lu wax jooju ñun Gambien yi nangu nañ ko gëm nañ ko te ñu ngi koy jëmmal bu baax a baax macha allah. macha allah ñu ngi lay sant beneen yoon di la gërëm. alhamdulilah ci temps bi nga xamante ni jël nga ko ci suñu chaîne bu mag bi di Trio Production. macha allah nga jébal ñu ci sa temps. bu ma déggee bu baax ni nga xamante ni noonu la Sénégal di féetee gàmmu fii ci Medina Baye noonu la waa Gambie di féetee jour bi nii. dëgg la fële ca Gambie ak muxaddam Cheikhou Faye Banjul. waaw Muntaha Faye moo fa nekk sët yi Baye Cheikhou Faye. tey Baye joxoon na leen digal gàmmu gu mag la ñoo samp comme Medina Baye képp ku mënta ñëw fii rek yaa ngi Banjul gàmmu gu mag a mag lañ fay def. te loolu nag yokkute la si Gambie rek Baye def na ko Nigeria def ko Ghana def ko fu nekk def ko Gambie te Gambie Baye Niass foofu la njëkk a jaar tukki loolu ren ndam la si Gambie dëkk bu ndaw la waaye dëkk bu barke la rek Baye Niass ñaanal na leen yàlla te doomam yu bëri ñu ngi fa Mouhamed Nasir mu ngeen a dégg mu ngi fa am dëkk bu mag gàmm gi mooy def Gambie moo ëpp si gàmm yëpp Gambie te doomi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la papa Makki papa Mahdi waa Gambie la juddoo dëkk bu ñu wax Sukuta te doomi Baye Niass la kon Gambie amuñ lu ndaw si Baye Niass suñ tuddalee seen bopp ñoom ñoo tuddi seen bopp si Baye Niass amuñ lu ndaw si Baye Niass macha allah kontaan nañ bu baax. macha allah ñoo la gën a kontaan ñu ngi lay remercier beneen yoon. alhamdulilah ñu ngi lay remercier. jërëjëf waay kontaan naa seen bu baax.
Trio bi production